amul benn respect ci justice. amul benn problème personnel entre man ak moom. góor ca wax ja góor ca wax ja góor ca wax ja. fii ñu toll nii ci réew mi ñëpp xam nañ ko yoon bi gën a gaaw pour make money mooy contre Ousmane Sonko mais si loolu nekkatul secret tout le monde le sait xoolal ma Mame Mbaye Niang rek lan la mën a gagné ci tardel Ousmane Sonko wala détourner ay objectifs am yàqal ko ci présidentielle yi comme cerise sur le gâteau dara sinon 200 millions ak kër non maa ngi ciy ñëw mais Mame Mbaye réellement moom ak 200 millions waaye ku ñuy jiiñ ay milliards du soccoo 200 millions nag waaye ñu lay jiiñ dëmm ngay soccoo yellu liir non ça c'est pas Mame Mbaye du bëgg a bon du soxor amul benn problème personnel entre man ak moom dafa di damaa war a sàmm sama der. moo tax mu ni leen xaalis boobu ndongo daara yi ñoo ko mérito ndax lan bu dee toog ragal yàlla am na ci moom par force dina toog bu nekkee sax benn seconde xelam yedd ko ne ko lii nga nekkee nii mu ngi mel ni ay foo ci yow waaye ñetti guddi bàmmeel yedd na ku nekk Mame Mbaye Niang avenir u askan lëmb nga nekk di foowe ngor moo gën a foor bakkan réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo te ku jàng xam ni que bari na lu diine nangu ca ngor nanguwu ko donc ngor moo ëpp moo gën a ndaw. waa léegi bu dee der bu set maam xees nga pecc yow soxlaatooloo diwoo di jaay taar moo tax ñun ndaw yi Sénégal ñun ñoo lay ñaan bu dee lii li ko tax a jóg moo ko tax a jóg te xam nañ bu baax nag li ko tax a jóg dañ lay ñaan nga fexe ba sa way rafet Mame Mbaye amul benn respect ci justice. lu ne la yegg magistrat yi. bàyyiwul benn juge benn procureur loolu pour lan pour Sénégalais yi foog ni ëllëg buñ ko àttee bi du jaar yoon ndax dañoo far ba pare. quant aux patriotes nag nee nañ bu dee milliards sax dinañ ko fay lépp rek ndax lan bëgg jàmm képp et effectivement xanaa li diaspora di dugal Sénégal rek chaque jour ku ko saytu woon su ko matul tamit wala mu ëpp ko du sori 200 millions du dara ci mbooloo bu taxaw temb bokk objectif bu 2 millions de sénégalais booloo ku ci nekk rek joxe 100 francs 200 millions yi dina mat sëkk te nag 2 millions de sénégalais laa wax ndakaaru njaay rek li fi nekk ci patriote loo xam ne gëm naa que ni 100 francs yooyu mën nañ koo def ci seen réew gëm naa ni ëpp nañu 2 millions waxaguma la sax biir réew mi ak diaspora gars yi moom dañoo pare waaye nag waa diaspora yéen da ngeen xër torop d'accord 200 millions du dara waaye nag de l'argent si propre entre des mains si sales même taalibe yi ci mbedd yi dootuñu ko bëgg bu fa jaaree vous pouvez faire tellement mieux avec cet argent exemple financer leen ñu liggéey man moom benn ordinateur rek laa soxla ak benn caméra bu professionnel mais financer leen ñu liggéey suñu réew képp ku bëgg ñu ànd ci partenariat bu sérieux ñu liggéey woo ma ci numéro bii 33 870 66 39 33 870 66 39 wala par WhatsApp au 77 445 32 03 77 445 32 03 c'est très sérieux nag ñoo ngi fii di mëq ci suuf si naam terewul bu laajee bakkan bii ñu jox ko réew mii ko dundal yar ko tete ko ba fii mu toll nii ñun Sénégal moo ñu moom et puis sax Mame Mbaye laa mu ngi wax ay waxu saisir kër yaa ni nga saw fan yi vraiment quand vont-ils comprendre ça man je me le demande Mame Mbaye Niang boo génnee Sonko këram yow yaay ki ko dugal palais loolu moom man maa la ko wax na la leer naññ na la leer réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo te ku jàng xam ni que bari na lu diine nangu ca ngor nanguwu ko donc ngor moo ëpp moo gën a ndaw. waxee ñu ne waxi politique mooy ki wax nañ ko seet ki wax moo am solo politique amul solo ki wax mooy am solo waxi politicien yooyu mooy la lu ne dem boo mënee fen ñu ne waxi politicien soo waxee lu dëgg ñu ne waxi politicien la soo waxee nit ñi ne waxi politicien la du noonu da ngay fonk sa kàddu seetal li nga mën nga wax ko soo waxee ba wax loo mënu sax ci fa xam ni mën a waaye da nga ko def góor ca wax ja leneen li ci des nag ma bëgg cee soññ sama bopp balaa kenn soññ ci samay morom mooy xam naa ni ñu meloon ni man bari na te nag ndekete ñun ñooy majorité silencieuse bi nekk ci réew mi ñun ñoo yor dëggi pouvoir électoral mooy ñu demoon ba découragé ne non politiciens yëpp a yem ci game bi man moom dama ko bañoon ba waat ni du ma mës a voté wala ma daan wax naan ki ma nar a voteel juddoogul te loolu laa gëmoon sax nag 2000 fekkagul woon ma am âge voté 2007 ñoraguma woon ñor bu doy ba xam ni ci réew mi laa bokk ba war a joxe sama baat 2012 moom fekkoon na ma war a mën a voter mais je la sentais là cette odeur là maanaam benn xet bu ma neexul woon dara daal surtout bi ma gisee yenn mag yi enthousiaste nag tax ba ñenn ñi di forcer seeni njaboot ñu jëlee fi góor gi teg fi sama tonton Sall ngaari lam tooro may ree ndeysaan nan leen mais vous voyez pas que c'est un deal paa bi moo waxtaan ak ay doomam mu ne ko taaw
yow dama lay victimiser néewal la doole ndax sénégalais yi fal la waaye nag benn rakk ngay jiite après nga jox caat dégg nga taaw ne ko waaw nañ ci dem bi taaw ñamee nag affaire yi neex mu ni ko père yow est-ce que ça va quoi léegi xaaral sax ma wan la na fi caat jógee bon après la suite de l'histoire on la connaît tous taaw mi nga xam ni par pur ñàkk pexe lañ ko dénkoon njiitum julli gi moo def benn rakka ba noppi forcé yu ñaari rakka bi te ba tey jii ci sàppe yi am na ñuy laam-laamee naan ndax du jugaat def ñetteelu rakka te julli bi nag julli tabaski la ñaari rakka la rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar la rakka bu mujj bi juróomi kàbbar la dafa wax ak askan wi ñu leer nañu danaa leen jiite waaye julli bi ñaari rakk la ñu ne ko d'accord nañu ku ne xam na ni tabaski ñaari rakk la rakk bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kàbbar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kàbbar moom mu am mandat ñaareel mi juróomi at waaw bu paree lu mu ci jëkk asalaamaaleykum 2019 fekk ca 2018 la ma sama rakk ne jaar del déglu Ousmane Sonko ma ne ko kuy kooku mu ni ma gëm naa ni mën na nekk président Sénégal ma ne ko booy politiciens yi ñoom ñëpp a yem man moom ki may xaar ñëwagul juddoogul sax nag ndax ki may xaar man xam naa ko xam naa diineem xam naa ngorom xam naa dëggoom te li ma leer mooy ni moo mën a sauver sunu gaal gi waaye nag mënu moon gëm ni man ak moom bokk nañu jamono ba mu war maa mag nag sax teg ci man maa ngi ko doon xaar fii ak ay 20 ans quoi au moins fekk ma passé la cinquantaine bu ma fi yàlla bàyyee ba boobu mais bon mieux vaut tôt que jamais donc benn yoon pour la première fois il m'a suffi ma déglu waa ji lu matul sax 2 minutes pour jébbalu ma ni ko sans aucun doute yow laa doon xaar teel ngaa agsi naam waaye agsi nga ca fa nga war a accès tey nag je l'avoue pour la première fois de ma vie je veux et je vais voter en 2024 su ma deewul ci diggante bi le vote restera secret mais en tout cas daal mën naa leen wax ni ce ne sera pas un vote pour Ousmane Sonko ce ne sera pas un vote contre le régime de Sall Ngari Lam Tooro non ce sera un vote pour le Sénégal man damay joxe sama kàddu ci sama réew fii ñu toll nii man loolu rek laa mën a sama réew ndax man sama bopp ma gëm ni fii laa bokk ni ngeen ko gisee nii sama carte d'identité non inscrit sur le fichier électoral moo ci nekk bëgg naa nag ñu ànd étape par étape ba bés bi may nekk en règle pour mën a voter instant bi objectif bi mooy bindu ji première étape bi mooy doon dem ci sama chef de quartier outil certificat de domicile en tout cas na ñëpp jug xale ak mag góor ak jigéen na sénégalais bu nekk jàpp ni sa kàddu képp moo mën a soppi réew mi na ci ku nekk teg loxo ñu dem bu kenn xalaat ni vote moom jaru ko ndax sàcc ko dafa mel ni yomb na bu kenn xalaat ni benn voix képp mënul indi différence na ku nekk waslu àq ci réew mi nañ leen ànd ñu dem bindu ji délai bi ndaw na naam waaye ni ko Saniogu waxee bu ñu gisee ni bés bu nekk fi ñuy bindoo mu ngi fees dell nit yaa ngi dem di bindu ji su lépp matul délai bi dina yokk kon boog nañ leen dem jàpp ni benn weer képp la ñu am te matatu ko sax nag fii may waxee nii nañ leen ànd ñu dem bindu ji ku découragé woon lool ci réalité politique gu réewam moo toog di wax nii man Jadine maa fi toog nii en 2023 di woo nit ñi ci vote c'est presque drôle pour wan leen à quel point laa découragé woon ci mbirum politique man moom réew mi mayoon naa ko homme politique yi ba pare ndax amatuma woon espoir man may ndaw moomu juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal dem ba xeeb Sénégal bëgg a tukki ba ko fi waaye Ousmane Sonko moo tax ma teg ne la mbirum tukki dem Europe man gëm naa ne fi mu ñu woo buñ fa demee ak fulla ak fayda fii ak moins de 20 ans Sénégal raw Italie njariñ loo fekkee nag la ñuy wax man ma ni déet li ñuy bay tey buñ ci yaakaara suur tey nañ leen liggéeyal sunuy doom ak sunuy sët àddina bi jaar jàll képp la ku nekk nag war nga fay bàyyi sa trace à bon entendeur salaam